ay ca boog nanu namm xel yi sama caxu tey mooy dafa am loo xam ne balaa mu lay yenni day sumeeku ba set wecc wecc soog lay yenni loolu mooy lan kon xalaat leen ci te képp koo xam ne bëgg nga xam tontu cax yi envoyé ma message ci sama whatsapp kon gars yi nanu sonal sunu xel yi ndaxte xel jëriñ lu dul xalaat kon xaar leen ñu sunu beneen numéro fii ci Kolliré TV. su fekkee abonné go cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonné nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer gis nga ñetti cloche mooy génn nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def